allo salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa cadre bi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte lool. tey nag dañ fee indi waxtaan wu am solo, waxtaan woo xamee ni waruñu ko bàyyi mu jàll nii rek dem. loolu sama gis-gis la te comme cadre bi moom cadre bi la tudd, mooy ni fii daal la boroom xam-xam yi nekk, fii la tariixa yépp nekk, te li ko tax a jóg rek mooy nekk benn ànd gën a mën a suqali réew mi, waaye tamit gën a mën a juboo, gën a mën a joxantey loxo. defe naa loolu ci tey cadre bi la bokk, bu fekkul ni sax ni loolu mooy li ci gën a mag. kon lu mel nii bu amee ci réew mi defe naa cadre bi war na ci am taxawaay bu am solo. bi ci jiitu rek xam naa ci li ma jàpp mooy ñu ubbi débat intellectuel, débat boo xamee ni amul daanu, ndax defe naa ni cadre bi ñi fi nekk ñu respecté seen xam-xam lañu. kon daal bu ñu ubbee débat fii dina am solo, ñu ubbi débat boo xamee ni ñi bëgg wax ni ñoom bëgg nañoo débattre ci mbir mi ñu génn taxaw, bu ko defee ñi bëgg a débat ci beneen wet gi ñu waxtaane ko tranquillement, kenn ku nekk yor sa kaasu café wala sa kaasu ataaya, ñu toog ñu waxtaane ko, ndax dafa mat a waxtaane. ndax ba léegi ci réew mi dañoo am pressentiment boo xamee dafa am ñoo xamee nangulu luñ sëñ bi li ñu nangul ñeneen, te loolu nag dafay indi ay problème yu du jeex lay indi ci réew mi bu ñu ko bàyyi ko muy continuer di dem. moo tax ma jàpp ni débat bu war a am la, ay borom xam-xam seq ko, ay boroomi xel ñoo xamee ni fu ne lañu am yi mbokk, ci tijaan géeg xaadir géeg murit géeg fu ne lañu am yi mbokk, xam aussi ni intérêt réew mi mooy ñu ànd nekk benn. ay nit yu xelu, ay nit yu teey, ay nit yoo xamee ni war nañ leen a tànn ñu mën a waxtaane lu demee nii. ma jàpp ni kon débat boobu moom mënta ñàkk, ndax débat bi bu ñu ko deful tamit la muy juri ëllëg xëy na mujj ga du rafet. moo tax ma jàpp ni débat boobu dafa am solo, ndax Sëriñ Tuubaa dafa am lu mu bind, am ñu ko bëgg a weddi ci réew mi. waaw am ñu xamee ni jàpp nañu, comme li ma gis sama soppe yi sama xarit yooyu bind ko sànq, ni mel ne ni Sëriñ Tuubaa li mu wootee dafa mel ne dafay sàppe maanaam day buddi maanaam ay sart ci tariqa tijaan, te loolu amul loolu dama leen koy xamal léegi ni loolu amul. kon Sëriñ Tuubaa li mu woote sàppewul dara xottiwul dara, teggiwul dara ci ak tariqa tijaaniya. Sëriñ Tuubaa ku ko xam ne respect bi mu am ci Cheikh Ahmed Tijaani, respect bi mu am ci Abdul Qadir Jilaani, respect bi mu am ci Abul Hasan Chazili, defe naa ni mu leen di tàgge amul kenn wala boog kuy tolloog moom ci tàgge ya mu leen di tàgge. kon kooku du def loo xamee ni dafay xotti worma Cheikh Ahmed Tijaani ci tariqaam. defe naa loolu borom xel mu nekk war na koo mën a nangu. dégg nañ fi lu ne nekk fan yi dégg nañ fi lu ne, waaye moo tax man daal li may def mooy damay invité débat. ku ci bëgg a débat daal man moom pare na waaw ñu débattre ci tranquillement, waxtaan ci, ñu génnee texte yi, li nekk ci jawahirul maani, la nekk ci téere Sëriñ Tuubaa yi, la nekk ci rimaaxu, la nekk ci téere tariqa tijaani yi yëpp, ñu génnee ko teg ko ci kaw taabal ji, ñu waxtaan ci. bu ko defee yàlla mën naa def, maa ngi jéggulu nag damay dawal, bu ko defee yàlla mën naa def ñu am ak juboo, ndax loolu lañ ci jublu. ñu fexe ba xel yëpp dal, xool yi tamit dal. waaw ñu xam ni diggante tijaaniya ak muridiya jàmm rek moo fi am, te jàmm rek moo fi mës a am, te jàmm rek moo fi mës a am nag. waaye nag ñu bañ a bàyyi waxtaan wi waa mbedd mi. man daal loolu lay woote, ñu bañ a bàyyee waxtaan wi waa mbedd mi. waaw na ko ay borom xam-xam jël waxtaane ko ci tey, bu ko defee mbir yëpp leer,
ñu teg carte sur table voilà loolu daal mooy sama message xam naa ni Cheikh Ahmed Tijani si mi ngi may dégg mi ngi ci groupe bi docteur Cheikh Gueye mi ngi may dégg ak ñeneen ñi nekk ci biir cadre bi yëpp man daal loolu laa invité ñu def débat boo xamee ni bu apaisé débat xam-xam ndax rek réew mi laaj na ko fi mu toll nii nag laaj na ko dëggantaan waaw maa ngi leen di jégalu bu baax a baax wa rahmatullahi taala wa barakatu allo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaw maam Ousmane Ndiaye maa ngi lay ziyaare bu baax di am mbégte lool déglu naa sa audio bi dégg naa li nga ci wax lépp macha allah fi may tàmbali rek dama lay xamal ni la nee nga wane nga sag mbokk ci Touba na nga fa bokkee loolu yëpp ni nga ko waxee mën naa demee noonu loolu awma ci benn problème ndax Sénégal ñëpp ay mbokk lañu ñoon ñaar sax xëy na buñ doon seet mën na am ñu am fu ñu jegee fu ñu bokk looloo tax nag mbokk googu moo war a tax suñuy kàddu buy génn surtout jëm ci ay pas-pas ñu mesurer baat yi nga xamee ni moom la ñuy utiliser kooku benn la mooy ñu mesurer baat yi nga xamee ni moom la ñuy utiliser jëmale ci mbokk waaye tamit jëmale ci pas-pas boo xamee ni du sag pas-pas loolu mooy bu njëkk dinaa ci ñëw wax la fi nga xamee ni baat yi nga jëfandikoo yoo xamee ni ku ñuy wooye borom xam-xam waru koo jëfandikoo beneen bi ci des mooy mbirum tariqa ak mbirum wird ci réew mi dafa nekk ay question yoo xamee ni yu sensible la boo nekkee borom xam-xam di ci wax da nga war a tànn say baat bu baax a baax a baax a baax waxuma la tànn say baat mais question bi nga xamee ni ci lañ leen laaj nga di ci tontu donc ko war a maîtriser te maîtriser woo question bi dinaa la wan ni la maîtriser woo question bi te yow yaa ngi wax phrase bi nga xamee ni ci nga leen bëgg a daane phrase bi nga xamee ni ci nga leen bëgg a jamee te yow phrase bi déggoo ko déjà loolu c'est un problème parce que min baadi ma bada lahum annahum laysu bi muhaqiqin loolu firiwul ni tariqa tijaan dara nekku fa déedéet kon loolu boo ko déggee muy déggoo arab xamul luy arab baada ma bada lahum annahum laysu bi muhaqiqin da ngay dellu texte bi fa mu nekk nga dem yëri ko ba pare nga soogay ñëw texte bi fi mu nekk Sëriñ Tuubaa dafa ni bi mu commencé di tarbiyawu di dem ci sëriñ si di jël ci ñoom ay wird bi mu commencé dem ci ñoom di jël ay wird ñàkk doon jox wird yi waxul wird yi de ñàkk ko doon jox ñooñu amuñu woon baatin bi nga xamee ni mooy ki la koy ki koy nangu ci yow dafay ànd ak barke bi nga xam ni mooy sirru bi nekk ci tariqa bi kon Sëriñ Tuubaa gëm na ni tariqa tijaan dafa am tijaan ak bu xaadir ak bu chaziliya dafa am sirr bu nekk ci biir maanaam secret bu nekk ci biir secret boobu nag la yàlla tawfiq la ko defalu ko tawfiq mu dajeeg koo xamee ni yor na secret bi mu jox ko c'est ça le débat c'est-à-dire que tu ne maîtrises pas le débat débat bi loolu la Sëñ Tuubaa musul wax ni tariqa yooyu dara nekku fa tariqa yooyu neen la Sëñ Tuubaa musul wax loolu Sëñ Tuubaa bu dee yër ngay bindam lu mu ci gën a néew mooy fu mu fekk Cheikh Ahmed Tidiane yi dafa nii buy wax Cheikh Ahmed Tidiane yi dafay wax ni kel marjaani wala kel murjaani la koy wooyee mooy wurusu ngalam bi gën a foor moom la Sëriñ Tuubaa di wooyee ki nga xamee ni moom mooy Cheikh Ahmed Tidiane ñaareel bi mooy Sëriñ Tuubaa dafa am droit ci joxe tariqa Tijaan daf ci am droit parce que xam nga lu tax mu am ci droit parce que daf ci am ijaaza yéen boobaak léegi audio bi dégg naa la nga naan balaa ngay joxe tariqa Tijaan da ngay am ijaaza Sëriñ Tuubaa dafa dem Mauritanie am fay ijaaza yu dul jeex tariqa Qadiriya daf ci am ijaaza ci waajuram ku ñuy wax Samba Tukulóor Ka joxaat ko mu amaat ci ijaaza mu demaat aussi ci ki nga xam ne mooy sëñ Moussa sëñ As Camara ca nga xamee ni moo nekkoon Ndar moom itamit mu defal ko ijaaza donc loolu yëpp day wane ni sëriñ bi am na ijaaza ci joxe tariqa yooyu mais du jamono yooyu sax la ko sëriñ bi doon joxe loolu aussi dafa laaj
maanaam nga xam mbir mi nu mu demee Serigne Touba bi mu jëlee wirdi yi ci ñi nga xamee ne ñoom la jàppoon ni am nañu secret bi te amuñu ko ndax moom wirdu na ko wirdu gisul secret bi mu xam ni kon ci ki ko jox moo yorul secret bi ndax ku amul courant bu la maasee doo tàkk loolu tax Serigne Touba gis ni li mu war a def mooy léegi di tarbiyewu ñi nga xamee ni ñoom ñooy borom tariqa yi mu commencé tarbiyewu Cheikh Ahmadou Tijani commencé di tarbiyewu ki nga xam ne mooy Abdul Qadir al Jilani commencé tarbiyewu ki nga xamee ni moom mooy Abul Hasan al Shazili noonu la ko def ba Serigne Touba nee na bi mu nekkee ci géej gi déglul bu baax Serigne Touba nee na boo demee ci majmuwa bi da nga ko ci fekk boo bëggee texte boo ci soxla mën naa la ko yónnee li may wax nii yëpp ba mu nekkee ci géej gi nee na bàyyi gi nga xamee ni moom la arrêté xam nga bàyyi gi en fait du koo xamee ni dafa jël ab tarixa ni bàyyi naa ko daf ko arrêté woon daf ko suspendre woon parce que lu tax mu suspendre ko parce que boobu dafa demoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax booba kooku la jàpp ni léegi comme mi ngi doon topp sëriñ su ndaw si te li mu bëgg mënu ko am muy leen fi ñukk dem nag seeti ki nga xamee ni mooy ki jox ñoom Cheikh Ahmadou Tijani ki nga xam ni moom moo jox Abdul Qadir Jilani kooku mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu dem ca kooku ba mu demee ca kooku jox ko secret bi nga xamee ni moom la joxoon Abdul Qadir Jilani secret bi nga xam ni moom la joxoon ki nga xam ni mooy Cheikh Ahmadou Tijani secret bi nga xam ni moom la joxoon ki nga xam ni moom mooy Abul Hasan Shazili est-ce que yaa ngi lay dégg bi mu ko joxee secret yooyu kon moom léegi parce que wird boo gis dafa am secret bu nekk ci biir loolu tax ñuy wax wird bu dee xam nga luy wird salatul fatihi dafa am secret bu nekk ci biir jawharatul kamal dafa am secret bu nekk ci biir ñaan boo gis ñu ne c'est un ñaan bu formidable dafa am secret bu nekk ci biir secret boobu bu la ko yàlla wonee bu la neexee nga jël secret boobu yow ku la neex nga jox ko loolu mi ngi dépendre ci doomu aadama bi kon Serigne Touba am na ijaaza ci ay sëriñ yoo xamee ni ci gox bi la ñu newoon ñoo xam ne ñoo ko joxal ijaaza bind na ko silsila yoo xam ne daf koo bind muy ay xasee di xam da koo bind kooku benn la ñaareel bi mooy dafa demaat ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu joxaat ko secret yi kon bu ko defee il faut que nga maîtriser débat bi ba pare ba xam débat bi ci lu mu doon ñi nga xam ne ñoom ñoo wax ni laysu bi muhaqqiqin jubluwu ci tariqa tijaan parce que loolu waxi sëriñ bi la donc ka doon wax ca Masalik sëriñ boobu nga wax muy Cheikh Gueye ak Ceddo ba ñuy wax waxi sëriñ Touba la ñu wax loolu foo ko nga bàyyi ci xel ñoom it bu fekkee ni ñoom dañu wax ni tariqa tijaan dara newu ca loola njuumte ña ko doon wax la waaye bayt bii nga indi yow nga xamee yow yaa ko indi wax ni ñi sukkandiku ci wax ni tariqab tijaan dafa mel dañ ko suufeel tariqab tijaan dañu ko manqueel loolu amul ndax ku xam Serigne Touba ay mbindam xam ni mu fonke Cheikh Ahmadou Tijani xam ni mu fonke Cheikh Abdul Qadir Jilani waaw mashaayixi sayyiduna al jili wa sajili maahu Tijani donc loolu la Serigne Touba wax Serigne Touba nee na ay sëriñam ñii la donc loolu mooy bi mu nekkee dans ses débuts nga xam ne mi ngi nekkoon ci njëlbeen gi maanaam di sàkku suñu borom subhanahu wa taala fu mu gis lu baax dem fa kon loolu mooy point bu njëkk bi mooy ni da nga jàpp ni dañoo maanaam Serigne Touba mi wax bayti boobu dafa tuutal tariqa tijaan wala ñi doon wax bayti boobu dañoo suufee tariqa tijaan te loolu amul moo tax ma ni la débat bi maîtriser woo ko kooku benn ñaareel bi mooy beneen bi ci des ku toll na yow nga xamee ni nitu xam-xam nga jànge université Al Azhar munoo ñëw di wax ni murid yi dañuy wax ni seen sëriñ moo bind yàlla yow xam nga ni ëppoo ma xam-xam te xam nga ni man gëwuma lool te ab murid la te xam nga ni yow xam nga junniy murid yoo xamee ni gëmuñu lool comme ni nga xamee ni am na ay jullit yoo xamee ni bu su nekk ñu exagéré wax loo xamee ni du noona
te gis nga ki fi mujj wax sëñ Mountakha da ko woo ba mu ñëw publiquement seetaan nga vidéo bi xale bi ko fi waxoon sëñ Mountakha dafa ñëw ñu tuubloo ko mu tuub ko ci kanamam kon loolu du doctrine tariqa bi loolu du gëm-gëmu tariqa bi kon yow en tant que intellectuel waroo taxaw ci yu mel noonu pour bëgg a diaboliser ab tariqa wala nga bëgg a wane ni tariqa boobu la ñu nekk du lu baax donc looloo tax may la sa vidéo bi njuum tey ci nekk dafa bari moo tax ma bind la dama kaa bëggoon a dugal ci biir groupe bi waaye bi ma consulter ay doomu aadama yoo xamee ni parce que gis naa xaritoo gi nga xamee ni moo nekk suñu diggante looloo taxoon dugaluma ko ci biir groupe bi ma ne naa ci waxtaan ak yow kon loolu c'est très important parce que du loo xamee ni dañu koy def pour jéebaane doomu aadama nekkul loo xam ne dañ koy def pour toroxal doomu aadama mais dama laa yónnee message ni la deel xool nan ngay waxee te moytu fanatisme parce que ni nga waxee nii mooy sujet bi yow boo déggee li ma la wax yëpp da nga xam ne sujet bi maîtriser woo ko laysu mu muhaqqiqin xamoo lu muy tekki Sëriñ Tuubaa mosoo xam ni dafa am ay ijaasa te sa wax yëpp yaa ngi koy répété ni Sëriñ Tuubaa amul ijaasa nan lay mën a joxe loo xam ne amul ijaasa Sëriñ Tuubaa bu dee def na loolu honnêtul Sëriñ Tuubaa dafa takk ñett ñoo xamee ni dañoo bokk ndey ak baay murid yi dañuy wax ni seen sëriñ moo bind yàlla donc yépp nga boole ci benn discours ak yeneen yi nga xamee ni sànni xeer yu bëri yi nga xamee ni def nga ko ñi nga xamee ni ñoo doon def vidéo boobu loolu xëy na du ma concerné ni dañ doon bëgg bës ak lu demee noonu kon yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam il faut que nga xam ni yàlla ay mayam may sunu boroom maanaam wa in tu'uddu ni'matallahi la tuxsuha ay mayam du jeex te yàlla jamono ji ñëw mu gën a wane ay mayam lii nag yàlla da koo defal Sëriñ Tuubaa ku mu neex nga gëm ku mu neex nga weddi kenn imposé wu ko kenn kon jarul ay polémique fi may mujjee rek mooy la ma njëkkee mooy bu ëllëgee question yu mel nii buñ la ko laajee deel xam na nga cay waxee parce que tamit il faut que tamit nga xam aussi sujet bi maîtriser ko bu baax a baax a baax ba nga xamee ne boo ñëwee di ci wax da nga xam nan nga cay waxee ci xam-xam kenn ku ci nekk nag bu nekkee ci péncam bu ko neexee mën na wax ni sëriñam yàlla la loolu yow sa yoon nekku ci waaw lii la concerné mooy bu ñu tuddee sa sëriñ waxal ko loo xamee ne xëy na du noona bu la neexee yow nga ñëw corriger loola loolu kenn ku nekk am na ci droit waaye nag ka nekk ci péncam di wax ay waxam jàpp naa ni kooku amoo dara loo xamee ni mën nga ko reprocher feeg attaqué wu sa tarix wala mu attaqué sa sëriñ wala mu wax ci l'islam loo xamee ni du noona nga war ko mën a jubbanti donc lii moom moo nekkoon objectif ma yónnee la texte bi ma la njëkk a yónnee donc nga xamee ko noonu xam naa du jar ma koy baamtuwaat waaye jàpp naa ni dégg nga ma ndax kuliyat usul diin nga génne ku mën a dégg nga ku am dégg-dégg nga defe naa di nga ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax kon jërëjëf maa ngi lay nuyu bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxee secret yooyu nag léegi moom day am droit mën a joxe maanaam tariqa yi parce que xam nga lu tax mu mën koo joxe parce que jotoon na ci am ijaza ci ay sëriñ yoo xam ne sëriñu tijaan lañu ñaareel bi mooy aussi delluwaat na ci ki nga xam ne mooy joxe secret yëpp te kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon il a le plein droit joxe li nga xamee ni moom mooy ak tariqa tijaniya léegi il est où le mal maanaam ana ban problème moo am même bu fekkoon ni Serigne Touba yorul sécurité mais muy joxe tariqa tijaan loolu ban problème moo ci war a am problème bi ci war a am mooy problème mu baatin mooy ni la muy joxe yorul sécurité kooku secret bi ki mu koy jox mën na ko bañ a am waaye dina ci am tuyaaba parce que wird bi ci jëmmi boppam salaatul fatihi la salaatu ala nabi la astaghfirullah la laa ilaha illallah la kon dana ci am tuyaaba ndax ay turu yàlla lay wax loolu kon ana lan moo ci indi bëgg a xarab sëriñ boobu bëgg a wax ni koo xamee ni dafa bàyyi tariqa boobu amu ci ijaasa te nee naa la sëriñ bi am na ci ijaasa donc loolu aussi information la boo xamee ni da ngeen ko war a dem gëstu ji parce que jóg gis ñaari nit yu wax rek ngeen tëb di leen tontu te xamu leen fañ taxaw di wax loolu aussi dafay indi ay féewaloo yoo xam ne mën na ñàkk beneen bi ci des mooy da nga tudd ni seen sëriñ bu fekkee ni jëlul ijaasa bi amul ijaasa bi ba pare di joxe wirdi bi loolu honnêtul
defe naa ni baatu honnête waroo tudd Serigne Touba di maanaam xam naa ni jaaroo ci turam mais ñëpp xam nañ ni moom ngay waxal kon waroo jaarale di wax baatu mel ne honnêtul loolu warul génn ci sa làmmiñ yow bu doon ak mbokk sax maanaam koo xamee ni mat na la bàyyi ay millions yu doomu aadama topp ci ginnaaw donc jàpp naa ni baatu honnêtul ku mel na yow warul génn ci làmmiñam kooku benn la maa ngi ñëw ci dernier point bi Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dafa ni liggéeyal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi jox ko secret yi nga xamee ni moo nekkoon ci tariqab tijaan nekk ci tariqab xaadir nekk ci tariqab chaziliya secret yi ci nekk nee na sunu borom jox na ko te loolu yëpp nee na mi ngi ci biir wirdam moom muy al wirdul maxuus loolu nag sëriñ bi xam nga lan la loolu mooy mayuk sunu borom zalika fadlullahi yutihi man yasha yàlla moo yor ak ngëneelam ni mu joxee Cheikh Ahmadou Tidiane jox ko wirdu woo xamee ni mën nañu wax ni kenn mësta am wirdu wu ni mel jox ci Abdul Qadir Jeylaani nga xam ne moom boo ko laajee danañ la wirdam dara melul ni moom boo laajee si képp ku yàlla may boo taxawee danaan man li ma yàlla may daanaka mayu ko kenn sëñ Tuubaa nag xëy na chance bi mu am mooy dafa mujj ñëw yàlla booleel ko secret yëpp te muy koo xamee ne ñun jàpp nañu lépp lu mu wax dëgg la te da koo bind malakani maliku kulli jamii wa kulli masjidin munal majamii la sëñ Tuubaa wax nee na le secret yi newoon ci tarixa yëpp nee na suñu borom jox na ko loolu nag da nga koy mën a gëm wala nga weddi bu fekkee ni gëmoo ko en tant que nga bokk ci beneen tarixa maandu ci bu fekkee ni da nga koo gëm nag nga xam ni sa mbokkum sénégalais am na loo xamee ni yàlla baaxam ci ak baaxam yàlla may na ko mu dajale secret yi nga xamee ni moom la yàlla tasaare ci yeneen i gox ak ci yeneen i xeet kon mbir mi jarul woon muy nekk ay polémique jarul woon muy nekk ay xëccal ak bàyyi lak ñi dañuy wut buzz ak ñi dañoo bëgg a siiw ak tamit di dolli ci wax ji nga ni koo xamee ni sëriñam dafa takk ñett ñoo xam ne dañoo bokk ndey ak baay defe naa ni loolu erreur mënu koo weesu ci say wax parce que loolu képp ku la wax loolu mosoo dégg ab murit boo xamee ni taxaw na di la wax loolu koo xamee ni sëñ Tuubaa takk na ñett ñoo xamee dañoo bokk ndey ak baay yow jàng nga fiq xam nga lan mooy nit mën naa takk ñett ñu bokk ndey ak baay mais du leen takk en même temps kon amul benn murit bu lay wax ni la sëñ Tuubaa takk na ñetti sœur yoo xamee ne dañoo bokk ndey ak baay ba pare mu yor leen ci génn buum loolu benn murit du la ko wax xanaa nga fekk am murit bu dof bu doppaaral nekk fële ca kii ba moo la koy wax kon mbir mi xamoo nu mu demee loo xamul nu mu demee nag da nga koy maanu kooku beneen bi ci des mooy koo xamee ni nee na sëriñam